néew na fuñ dul daje mais néew na itam nga gis xale yi di ko jàng tey ndax am na enseignement yoo xamante ni tey xale yi ñu ngi koy bàyyi xel ci jàngu si Ahmadou Bamba. waaw loolu mooy suñu problème fi mu ne nii ñun ñi yilif ku ne sa njaboot war ngaa góorgóorlu ba jàngal leen li sëñ Tuubaa bind ndax sëriñ bi muy jaamaarloo ak nasaraan bi moom idéologie li mu soxla bëgg nu mel ko da koo bind ci téere te yóbbulu ko boppam ñun la ko bàyyil kon bëgg na loolu nu xam ko xamal ko sunu njaboot ndax bàyyi woon na xel yittee nasaraan yi ak ni ñuy yàqe te sëñ Tuubaa moo waxoon sëñ Mouhamed Mbaye su ma tëddee ci suuf juróom fukki at mat na ko ndax 1927 la dem 1977 atum UNESCO ci la sëñ bi tëdd 50 ans ci suuf mu ni su boobaa ñett dina fi jóge dootul mën a mate ñett te ñett a ko fii jële su boobaa mu ni di ngeen gis liimaan ngëm yàlla jóge fi mu ni su boobaa alal moo ko fii jële bëgg alal kenn dootul am ngëm gu dëgër ngir bëgg alal mu ni su boobaa diine ji dinañ ko fi jële complètement l'islam te nee na tubaab bee ko fii jële su boobaa rafetal ihsaan dina fi jóge jigéen ñee ko fii jële jigéen ñee ko fii jële tey jii jigéen ñi ñan ñoo ci tënku di sëñ Tuubaa jàngale kenn defu ko ci te boo koo ci génnee ni ko gëmoo sëñ Tuubaa léegi mu xeex ak yow kon la mu waxoon yooyu yëpp dafiy jóge àgg nañ ci li mu bëgg moom da ko taalif ci ay téere jox na ko bu dee da ngaa soxla xam-xamu fiq mooy lii tax nga mën a xam noo jaamoo yàlla lu ci yàqu noo koy réparé bind na ci lu ni gàññi tasawudu sixaar mii ci la bokk. ci boobu sax laa bëggoon wax ndax li tax waxul tazawudul kubra wala kibaar mais dafa ni tazawudu sixaar yóbbalu ndaw ñi est-ce que yóbbalu ndaw ñooñu tey mënuñu ko def ay pàcc yoo xamante ne tey ndaw ñi mën nañ ciy jariñu ñu xam ni lii mbindum ku tedd ki la ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñu mën ci jër ay repère. xam nga moom sax bu nee tazawudu sixaar maam Cerno waxoon na ko waxoon na ko kilifa gu mag dane ko ba sëñ Tuubaa yow tazawudu sixaar yow ñoo jàppee sixaar mu naan ko xanaa ndaw ñi mu ne ko déedéet ñun ponkal yi ñooy ndaw ci moom. waaw Ibrahima mel na ni wax na tamit tasawudu subaan nga xam ne beneen tranche d'âge lay doon ñaar lañu ñoo nuroo rek bii da ko def yóbbalu ndaw ñi bii mu def ko yóbbalu waxambaane yi te boo xoolee bopp tasawudu subaan lam ca wax dañu yaa maafara subaan in xiftum xajal fa xaddimoo taaluman ala amal dañu yéen waxambaane yi su ngeen ragalee gàcce mën naa dikkal ko ne su ngeen ko ragalee bala ngeen di demati fenn yi wax wala ngeen di jëf na ngeen xam ba noppi kon bala ngeen di def dara action na ko science précédé jiitu ko loolu lay digle ca tasawudu subaan nga gis kon tasawudu sixaar tasawudu subaan jaalibatul buróor jasbatu sixaar dégg nga faydul xanniyul mughni téere bu mel ni al jawharu nafis nga xam ni laxdari yu la jël bu abdourahman al axdari saraa ko indiwaat ko moom ci nasmu lu jafee ngoog xam nga fekk loo xam ni nasru la mooy prose nga togg ko ci versification def ko nasmu moom sëñ Tuubaa ki koy jàng da koy mën a mokkal ba noppi ndax way yëpp day nuróo ni mu daanoo ba pare di xamaale attey diine noonu lu ko sëñ Tuubaa togge liggéey Nahju Xadaa il Haaj pour ki amul teggin moo xam nooy waxee ak say wéjur nooy tëdde ci lal nooy jaare ci ay kilifa yu toog looy commencé ay kaddu noo war di waxe noo war di comporté woo nan ngay wax ak ku la mag nan ngay wax ak koo bokkal jamono ngeen tolloo nan ngay yërëme ñi la féete ndaw def ko la politesse légale mooy Nahju Xadaa il Haaj togg ko liggéey ci tasawuf gis ngeen li mu defar muy Masaalikul Jinaan ba fii jamono toll kenn mënu koo dab ci boobu téere te ba mu koy liggéey amul ñeen fukki at da ba fii jamono toll kenn mënta dab téere bi loo jàng-jàng ba yëy téere yi soo ñëwaatee waaru ci sëñ Tuubaa te problème yii di amoon wax na ko bu yàgg problème moom xale yii juddu tey xale yii nga xam ni dañoo jàng tuuti di yepp seen magi réew ak di leen saaga sëñ bi wax na seen mbir dafa wax ca biir Masaalikul Jinaan ni wasiatul miidaani laa yuq fiiha ibaa u namlatin sulookan fiiha nee na xam ngeen xorondom mooy melentaan xorondom mais alaaji Abdoulaye Mbaye Peex nee na xorondom bu xëy suba teel ni duma jaar ci am lef mooy avenue yoon wu rëy waaw mu ni maa lànk duma ci jaar sëñ Tuubaa wax de mu ni ndax loolu day wàññi dara yaatuwaayu lef bi da koy yokk da koy yokk ki bañ ñi man du ma gëm mag ñii ci Sénégal waaw te yow mënoo ci dara saa suñu xëyee ay millions di ko gëm ak diraam loo ci man ñu la dàq jàng ne ci waaw man bëggoon naa la laaj foofu waaw leneen ca dal waaw ak ki ko mën a dindi
li leen ci dal. waaw. mooy xanaa dégg nga la sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké waxoon. waaw jox leen ma ndaw ñi. ma def ci ñoom ma def ci ñoom lam sëriñ Touba defoon ca mag ñi. waaw ndéem yeewu ma ko te xam ne yeewee na ko. waaw. nga xool la mu yóbbu ndaw tey ña sax lay wax ni ñoom ndeem ndaw ña yeewuñu ko. waaw ndaw ña la bëgg a wax waaw ndaw ña lay dafa wax ni. waaw jox leen ma ndaw ñi. waaw ma def ca ñoom la sëñ Touba doon def ca mag ña. waaw ndeem ñoom ndaw ñu yeewuñu ko sax ñu defal leen ko. nga gis nag léegi satam bii toog nee na Aïcha di Cheikh Mahamadul Muntaxa ndaw ñi daañu dellu si ndax sëriñ bi bëgg na leen a sowe ci bu ñu déggalee Cheikh Amadul Muntaxa te réew mi déggal na ko ndax lu muy def ci réew mi waxtaan na ko kilifa yi diine yëpp ba ànd ko ak ñoom kaddu doog a jib ndax université bii mu indi njàng ak njàngalem sëñ Tuubaa moom da koo dégg sëñ Muntaxa da koo dégg moo tax jot na it xam ni boo yemoon ñu dal ndax Cheikh Mahamadul Muntaxa ñëwoon fi mu ne rek barki dem am na lu judd Touba mooy àndandoo taxaw ndawi Touba yi. waaw gis nga ko. waaw maa àndanteeg ñoom dem ci sëriñ bi mu jox leen ci ndigal. ñoom sëñ Abdoulaye Kébé. Abdoulaye Kébé jiite ko. wax na ma waaw. nga gis nag réew mi Abdoulaye Lam wax nga ko léegi président de la république li mu ci def tey waaye réew mi kenn mënu koo wax ci suqali ndaw ñi te boole woo ci nag ñu yor privé bi di dimbali ndaw ñi. waaw lu mat a bàyyi xel la. waaw borom société yi xoolal bàyyi si say la mu def kaw lax ak ñoom ak ñim ko nekkal nga xool Abdoulaye Dia Soniko. wallaay ndeysaan. tubaarkàlla nga xool ñooñu li ñu liggéey ci réew mi nga gis bàyyi si boo demee ba gis isinam bi kon président de la république yéeneem mooy ndaw yëpp amum xëy. jox na leen ko nag. waaye ñim ko jox te ñuy ndaw ne ñoom nañ leen teg bët. ba xam nu ñuy joxe ndaw ñi ndax ndaw buy sedd ndaw waras na ko vérifier. dëgg la. waaye ma nga indi sëñ Muntaxa kon ak ndaw ñi. waaw xam nga sëñ Muntaxa day sëñ Tuuba. waaw xam nga ndax li tax ma ne la thème bi. ci jamono bi ñu ko war a waxtaanee. waaw ci la ñëw. ci lañ toll waaw. wax nga ko léegi Serigne Touba dafa xirtal ndaw ñi ci sàkku xam-xam. waaw waaye itam sang bi dafa xirtal ni ndaw ñi ci liggéey. ba mel ni. doo fi jóge. waaw. waaye xirtal leen itam ci jaamu yàlla ba mel ni tey ji la ñuy faatu. waaw kon sëriñ bi moom xàll na yoon wi nga xam ne nii ci la ndaw war a jaar ngir àddunaam mun a yéwén àllaaxiraam itam mu dal ci xel bu baax a baax a baax. lii firndeel loolu nga wax. dafa am ndaw lu ko nuyu moom sëñ Touba. kon ngir firndeel li nga wax. daa am ndaw lu nuyu sëñ Touba. ni ko Mbàkke dañoo bëggoon nga ñaanal nu am ak yokk. sëñ bi muuñ ni ko bindal yokk. mu bind yanara ak keef noonu la ñuy bind yokk ci arab sëñ bi ni ko bindal yëngu mu bind yanara ak keef sëñ bi ni ko ñoom ñaar bokk nuñ koy binde de mu ne ko tigi Mbàkke wér na kay sëñ bi ni ko kon ku yëngu rek yokk dëgg la daal dellu ni ko ci wet gi sëñ bi dellu ni ko ci wet gi bindal jekki mu bind jiim ak keef sëñ bi ni ko bindal ñàkk mu bind jiim ak keef ñoo bokk nuñ koy binde mu ni ko ku jekki ñàkk ku yëngu yokk kon ndaw ñi tam fawuñu def effort parce que Alaaji Abdoulaye Lam bari na lu ndaw ñi rëyee def fii ci seen réew ay ndawi jàmbur di ñëw di ko fi def daal ñoom ñi ko rëyee def fii bu ñu demee Europe def ko fa waaw wala def lu ko yées ñun ñëpp dem nañu bitim réew gis fa ndaw ñi gis naa fa ndaw ñoo xam ni delivery la ñuy def mooy lii xew tey xaw ma cak-cak xaw ma cak-cak waaw nga xam dañuy teg tey seen 2 roues nga jënd añ bu dee bitim réew boo oda nga daal di commandé li nga bëgg a lekk ñooy dem indi livré la ko nga musal leen dara ñu leen fay dañuy jënd vélo di ci liggéey am ñeneen ñoo xam dañ fay raxas ay bool bu ñu añee ba noppi maa ci teg bët te boon ko waxoon Sénégal ñu bañ sëñ Touba nag bala mu laa suubuloo ci liggéey da lay njëkk a yar jàngal la ba rëy dañ ci yow rëy dëgg la su ko defee bu ëllëgee liggéey yëpp di nga ko mën a pratiquer xoolal tey ñiy jaay café gi ci mbedd mi maa ngi ciy cité rek ko mel ni sëñ Saliou Wan nga xam ne sëñ Saliou ko dimbali ñaanal ko ci ñu fii ci Colobane tey ndaw ñiy jaay café ñaata lañ te ñu ngi ci jot li ñu bëgg te am na ndaw ñu ko rëyee def te ñu koy def koo ci laaj mun la daara sëñ Saliou laa génne parce que yar daa jiitu ci ñoom ak xam-xam dootuñu ko rëyee def parfois ñi koy rëyee def mooy ñi jaar ci njàngum tubaab képp yem ci ñooy am complexe naan man duma def nangam lii jomb naa koo liggéey waaye ndaw ñi jaar ci tarbiya ak tarqiya ak tasfiya ba sell boo liggéeyloo jaay café ñu def ko soo leen fóotloo ñu def ko
bari na ci ñoo xam dañuy raxas oto ñu leen di fay et où est le problème fii da ngay gis koo xam ni il faut ñu génn rëy ci nun da ngay gis ci réewu tubaab un directeur de société jiite société boo xam ne yor na lu mat 1000 employés di leen fay bu ñëwee Lacoste lay sol liggéey bu ñu koy def mu ànd ak ñoom fii nga gis koo xam ne salaire u 200000 képp la yor caabi ji di yëngal di wane otoom parce que dañu am problème. li ko indi problème il faut mu nga yar ko jàngal ko ba mu yeewu. xam loo ko ni yow da ngaa war a bëgg sa réew te liggéey. dafa am ndaw lu ñëw ci sëñ Tuuba ni ko Mbàkke sama ndey dafa faatu sama baay faatu daaw ma dese woon sama nijaay faatu na ren Mbàkke ñàkk naa ñépp damaa bëgg a ñëw féeteeg yow def la ngay sama baay def la ngay sama ndey def la ngay sama nijaay sëñ Tuubaa ni ko nañ ma wooli sëñ Balla Faali Jeng bu ñëwee nga wax li nga waxoon ma dégg ko mag ñëpp dégg ko ma jàngal la ci ñoom ñëpp jàngale ci daal di woolu Seex Balla Faali Jeng mu ñëw mu ni ko wool ma fere nu jege bin dajee sëñ bi ni ko dellul ci li nga ma waxoon mu ne ko man kat Mbàkke sama baay dafa génn àdduna ma doon yaakaar sama ndey mu génn àdduna ma dese woon sama nijaay génn na àdduna ren ma bëgg a toog fi yow nag Mbàkke def la ngay sama ndey def la ngay sama baay def la ngay sama nijaay sëñ Tuubaa ni ko loolu jarul toog fenn kaay ma wan la yoon jugal soo delloo dénk naa la na nga def jaamu yàlla muy sa baay dénk naa la na nga def liggéey muy sa ndey dénk naa la na nga def doylu muy sa nijaay te ngay ñëw di ma ziyaare kii wane na yoon dëgg la ñenn ñi dañoo nanguwut a liggéey loolooy problème bi kon defuñu liggéey ñenn ñi dañoo nanguwut a jaamu yàlla li sellal seen liggéey ñenn ñi dañoo doyluwul la ñu am duñ ko doyloo lu ñëw rek ñu sóobu ci xamuñu baax na am xaraam na te lii sëñ bi lijjanti woon na seen problème bu yàgg waxoon na ko ndaw ñi waaw sëñ Tuubaa bi muy may maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam dëkk laa wax de waxuma néeg dëkk waxuma kër 1886 la sanc Daaru Salaam ñaari at la fa def 1888 mu génn ko dem sanc Tuubaa ji ko yàlla moomale man ko bi muy dem dani maam Cheikh Anta may naa la dëkk bi ak juróom-ñeent fukki taalibe bi juróom-ñeent nañ nekk ak yow booba maam Cheikh Anta 20 ans la am ñaar fukki at 20 ans ñu may ko dëkk mu liggéey tey Daaru Salaam ba tey bërki démb Alaaji Abdoulaye Ja def na fa jumaay 1 milliard ku dem Daaru Salaam xam ni dëkk bu rëy la bañ koy jox Cheikh Anta 20 ans la am ñaar fukki at kane xalifa ba tey itam mooy maam Cheikh Anta mooy Serigne Touba mooy sëñ Abo mooy sëñ Abo dëgg la Ablaye dama woon benn laaj waaw noonu mu teel a responsabiliser maam Cheikh Anta waaw noonu it la teel a responsabiliser Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Fall bi muy ñëw ci sëñ Touba ak sëñ Massamba maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy